moo jur sëñ Gora Bakhoum Joal Fadiouth la jóge moo tax ñenn ñi dinañ wax ne buñ na Bakhoum sax dañ naa séréer ngeen mais loolu ku sant Bakhoum xam na ne séréer la ndax ku ne xam na ne Buur Sine Coumba Ndoffène ministre de l'intérieur am ku ne xam na ne Biram Bakhoum la woon amul benn buur boo xamante ne mas naa nekk ci Saalum te ku sant Bakhoum newul sa bras droit loolu nag moo meññ ba xamante ne tey Médoune Mbodj moomu ku ne xam na ne moo Salmon Bakhoum Biram Bakhoum ñoom ñooñu Jëleen Bakhoum Dibor Bakhoum ñoom ñoo bokk ndey ak baay Salmon moomu moo jur Njilaan Bakhoum bii jur Senghor ngoon nga xam ne sëñ Gora Bakhoum ñàkkul ay mbokk ndax ku ne xam na ne buñ ne fukki penc yi ak ñaar si Ndakaaru sëñ Gora Bakhoum mu ngi bokk si xeet wu ñu wax xeetu beeñ xeet boobu nag fukki xeet yi ak ñaar nag boo si nekkul boo si bokkul mënoo nekk lébu ngoon sëñ Gora Bakhoum lébu la 100% ndax ay sa jow mi ko jur Mati Mbeng moo ko jur Mati Mbeng Alima Fall mooy maamam mu bokk ak Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaam ñu bokk benn néegum ndey ndax amul sëñ Gora Bakhoum lu mu doon def te waxtaanu Seex Seydina Limaamu ba si bi kii si mujj muy sëñ Ablaye Thiaw mi nga xamante ne moom rakkaam ji nga remplace muy sëñ Mouhamadul Makhtar sëñ Ibra Bakhoum ànd naax moom ba si sëñ Ablaye Thiaw ñu toog waxtaan ñoom ñaar ngoon sëñ Gora Bakhoum yàgg na am teraanga ak njabootam si teraanga rek lañ leen xamee. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. fii ñu nekk daal dëkk bu ñuy wax Daaru Bakhoum la dëkk bu ñuy wax Daaru Bakhoum nekk ci région Diourbel département Bambey arrondissement bu Mbaba Garaas fii la nekkee dëkk bi nag moom dëkk bu cosaan la yàgg na lool ndax ci ay maam la woon du ciy bàyyi bi ñu fi ñu toll ci ay maam la daal ku baax. kër gi ñu nekk kër sëñ Gora kan moom suñ bëggoon a xam sëñ Gora lan nga ñuy wax si sëñ Gora. waaw Serigne Gora Bakhoum moom dëgg-dëgg mi ngi fekk baax dëkk bu ñuy wax Yoff yàlla dogalee muy dox histoire di dox ba mu yegg si ba ñëw fii fekkoon nañ fi ku ñuy wax Seydina Ibrahima Dieng moom moo yilifoon dëkk bi bi mu yilifee dëkk bi nag yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko mu ñëw daje si fekk sëñ Gora yàlla dogal nag moom lan mujj dayali dëkk bi nit ko dayali dëkk bi Serigne Touba Khadim Rassoul moo ko dalal ci dëkk bi mu nekk fi ba dëkk bi àgg fi mu àgg tey kër gi ñu nekkit mën naa ni la comme ni ngay dégg ñu naan résidence Cheikhoul Khadim résidence ku ne daal fii mooy résidence Serigne Gora Bakhoum ki ko fi def nag doomam ju doon wax Serigne Moudou Fari Serigne Moudou Fari moom ñu ngi ko tuddee ku tedd ki Cheikhoul Khadim waaye at yu néew la fi toog waaye liggéey na fi liggéey boo xamante ni liggéey bi am naa yaakaar ni suñu ko ci jàppalee liggéey bi moom luy dox lay doon moo ko fi liggéey bàyyi ko fi nag li wolof naan ku faatu bàyyi mébét lii amoon ci yaakaar loolu am ci moom yaakaar yàlla mi nga xam ne dara tuwu ko moo ko fi indi woon soxla ko jëlaat ko bàyyi ñu fi ñun ñii di ay doomam waaw. misaal mi daal waxuma la taalibe waaye adduna laa koy misaal dëkk bii ñu ne histoire la ndax li muy doon histoire mooy bis bii ñu nekk nii
njabootu Cheikhul Khadim sëñ Abdul Khadir soxna May ñoom ñoo ñëpp daan nañ toog ba guddi gàmmu ñëw fekk fi doomam jun daan wax sëñ Mor Faasa daan sàkku ci moom benn kàddu gu muy léppay baax suñ ko ku ko fi masaana sàkku boo demee sa aju dina faju fii ñu toll nag may lancer message ci adduna bépp kër gii ñu nekk ñun ñi di njabootam de man mii di wax jot naa ndigal ci fi ma ko war a jotee xam naa lu fi waay mën a def lu neex yàlla incha allah bi dina nangu te suñ des na la ko làqal fu yàqudul àgg kon ñu góorgóorlu ci ba fii ñu taxaw ren di buñ fi taxawee bu déwénee ñu ngi ñaan daal mu mel ni résidence Cheikhul Khadim bii jàkkaarloog jumaay Tuubaa di yëkkati sama nuyoo di ko teg si loxob suñu wasila suñu waajur Baay Abdou Khafor Bakhoum di xalifab sëñ Gora Bakhoum yàlla na saa borom ba guddal fanam te yàggal ko suñu kanam. muy cosaan loo xamante ne cosaan lu mag la loo xamante ne mbiram baatin la bu xamante ne suñu borom moom moo ko dogale noonu ndax dëkk bi dëkku leer la ndax ku xam nii ko borom sance woon rek muy Medina Dieng nga xam ne daf ko jël si dëkki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy nekkoon góoru wàllu yoo boo xamante ne bu mag la woon moo sancoon dëkk bi muy sëñ Demba Dieng sëñ Demba Dieng nag wax nañ ne seen laykan la bàyyi ko woon ne woon fii di fi bay ba yàlla def mu sanc dëkk bii bu mu ko sancee tamit mu nekk dëkk boo xamante ne dëkkab jaamu yàlla la ndax lépp loo xamante ne moom la ñuy ut si dëkkub lislaam rek am na fii say si Daaru Bakhoum sëñ Gora Bakhoum moomu Yoof la bàyyi ko woon Yoof la bàyyi ko woon yàlla dafa def mu bokkaax ay kilifa yu mag si Yoof ku si mel ni Seydina Limaamul Mahdiyum al Muntazar moom la bokkal ku ñuy wax maam Jogal Diop moom la bokkal ku ñuy wax maam Birayma Mbeng si Ngor moom la bokkal ku ñuy wax Tafsir Njëga Gey moom la bokkal ba muy jóge Yoof nag di ñëw fii si Daaru Bakhoum gii booba ñenn ñi nee nañ ne am na ñeent fukki at ñenn ñi ne am na ñeent fukki at yu teg benn guddi googu muy gàddaay pour ñëw toppi di Serigne Touba guddi googu moo Seydina Limaamu bëccëg boobu ñoom yi ñoo yendu ba mu gàddaayoo ñëw fii nag Daaru Bakhoum gi fii la amee ak njaboot mais ku ne xam na sëñ Gora Bakhoum bu muy bàyyee koo Yoof am na ñeent fukki at yu mat sëkk mu bàyyi fa ay rakkaam sëñ Gora Bakhoum kun xam cosaanam di nga xam ne lébu piir la sëñ Gora Bakhoum ndax soxna suñuy wax soxna Aysa Jaw mooy waajuram wu jigéen sëriñ Madun Mbooj Bakhoum mooy waajuram wu góor soxna Aysa Jaw moomu am na juróom-ñetti bant yoo xamante ne moo leen meññ si boppam ku si mel ni sëñ Gora Bakhoum mooy taawu soxna Aysa Jaw Ibrahima Bakhoum moo si topp maam Mboy Bakhoum moo si topp maam Issa Bakhoum ñoo si topp ñooy rakki sëñ Gora Bakhoum sëñ Gora Bakhoum am na ay rakk yu jigéen ku si mel ni soxna Faatu Bakhoum doomi rakki sëñ Gora Bakhoum la ku si mel ni soxna Kumba Njaani Bakhoum rakki sëñ Gora Bakhoum la ku si mel ni soxna Maymuna Bakhoum rakki sëñ Gora Bakhoum la ku si mel ni maam Kumba Njaani Bakhoum rakki sëñ Gora Bakhoum la ñooñu ñëpp sëñ Gora Bakhoum Yoof la leen bàyyi ñoom ñëpp ñu nekkoon ay afisu alxuraan yoo xamante ne ñoom ñëpp ay daara lañ yoroon si Yoof ak Ngor di jàngale alxuraan bi mu ñëwee si dëkk bi nag ba yàlla may ko fi ay soxna mu am fi ak njaboot ku ne xam na ne Daaru Bakhoum njabootu Serigne Touba gépp fekk nañ fi sëñ Gora Bakhoum fekk nañ fi sëñ Mor Faasa Bakhoum sëñ Mor Faasa Bakhoum ku ne xam na ne ba mu uutoo sëñ Gora Bakhoum xam nañ ne liggéey sëñ Gora Bakhoum ñëpp xam nañ ne dootul laal suuf ndax sëñ Gora Bakhoum sëñ Mor Faasa ba mu ko uutoo rek dafa yëkkati liggéey bi yëpp aj ka si kaw jël ay rakkaab yëpp uuf leen
moo tax Daaru Bakhoum mel ni mu mel nii si leer ak si diine ak si xam-xam. di ñëw ci suñu gàmbu maam ji di maam Gora Bakhoum nga xamante ne moo sañ ca Bakhoum bàyyi fi ay rakkam ba ci maam Mout Faasa maam sëñ Daaro ñoom ñëpp sama ñi baay yooyu yu baax yooyu ñoom ñëpp Papa Matar Bakhoum mi nga xamante ne moom la ñuy ñëw fii ci këram di fi dal ci famille bi la famille bi nag ñoo nekk nii Yoff Wakaam Ngor fépp lañu waaye di jógee di ñëw di gàmmu se Daaru kon nag famille bi ñun ñëpp ñoo fi nekk muy famille ñuy baax ku fi ñëw nag da ngay foo àndare sa maam ñaanal la yal nañu yàlla defal jàmm te yal na yàlla nangu gàmmu bi ci jàmm. suñu maam def na fi lu kenn deful borom léppay baax maam Faasa Bakhoum borom léppay baax waaw. waaye gàmmu gi dafa spécial ñuy ñaan yàlla ñu fekkee ko ay déwéni déwén di ñaanal sama papa yàlla may ko wér ak gudd fan loolu laa koy ñaanal. waaw fii nag mbana yi amul àpp dinañ teg lu mat ñaar fukki mbana dinañ teg fukki mbana ak juróom-ñett. fukki mbana ak juróom-ñett. te ñaar fukki mbana. waaw loolu lay toll ma teg waayu ci lay toll. macha allah waaw ndax jamono ji moo ko laaj. waaw macha allah. macha allah am na solo. fukki mbana ak juróom-ñett ak ñaar fukki mbana. waaye nag amul limite dañuy tegaale rek en attendant lu nit ñi toll mën na ko ëpp fii ba 100 mbana 200 mbana bu ko gan ñi laajee dañ koy teg incha allah waaw matt mi matt na ko waaw berne yi di yokke waaw at mu nekk mbooloo mi day yokk noonu la berne yi di yokke ndax kenn ku ci nekk soo indi woon junni daaw wala ngeen ne fukki junni bu déwénee di nga bëgg indi mat ñaar fukki junni baa ngi fanweeri junni macha allah waaw am na solo ndax loolu daal lan fi nekkee ku indi 1 million bu déwénee di nga indi 2 millions loolu daal lan fi nekk incha allah bëgg muy yokk nag ndax sëriñ bi jaral nañu ko incha allah jëwriñ di daara ji ci côté jigéen ñi toog ak soxna Maguette Bakhoum soxna Maguette ñu ngi lay ziar. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokk julli mbokk taalibe yi ginnaaw bu ñu jullee ci yàlla julli yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant Ibrahima Bakhoum borom kër gi ndax lépp mooma fu mu fàkk day baawaan lu mu bëgg lépp day am moo tax ku ko see tamit te lépp day normal ban commencé ba léegi yokkute na fa ak suñu wàññi taalibe yi takku nañu soxla yi ñu ànd ak waa ñu takku nañu dara manqué Daaru Bakhoum te yaakaar du tase yéen ñi fi ñëw ren bu déwénee dañuy gën a sawar dañuy gën a yokk yal nañu ko yàlla boole suñu jëwriñ njàng bi sant nañu ko bu baax nag taxawaayam rafet na lool te it matale na ci kër gi la yaroon nag moom dara am ump ni ump ko mu jógeet dëgër na xam ne fi ñu teg tànkam fu mu jiite booba sa xel dal ndax fi moom dara du fi yàqoo lépp day baax. barke Seydina Muhammad borom bis bi ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi di sant maam Cheikh Anta mi nu yaakaar sant Cheikh Ibrahima Bakhoum mi nga xam ne lépp mooma ndax kër gi biñ fiy ñëw ay tuut tànk lañ biñ fi ñëwee ak léegi ñeent fukki at yi lee mu tegal booba léegi gàmm gi saay buñ koy di gën di yokk ca kanam di ñaan sunu borom yàlla fayal nu ko fa mu nekk ca barsax ak mboolem jullit mu fa nekk yàlla nañ ko yàlla fayal ndax ñun amuñu fayam lii lépp mooma at mu jot nag dañuy gën a yokk di ñaan yàlla di gën a yokk taalibe lépp lu ñu mën ñi ngi koy def ñi ngi koy def fii ak Touba ak Daaru Salaam ak fépp di ñaan taalibe bu nekk noo ci mane rek yàlla na la yàlla yokk wal mudiwul al musawirul xalim al baariwul xaqaar wal hakim huwa al muqisu wa munsilu wa samiq huwa latifun hakumul xadlil badiq wa rafiqu wal wududu wal xaafidu
والباسط المجيد وهو الخابد وهو الرقيب والمجيب الواثق وهو البقيس الخيوم وهو النافق وهو الخوي والمتين والجليل وهو الولي والغفور والوكيل والواحد المغي المموت الغي والمتغالي البر والغني Sëñ Ibra Bakhoum xamal nu tur wi ngay yoo kalay woo Sëñ Ibra Bakhoum ta nga woo matal nu ruuyi gaay yi ngay woo Sëñ Ibra Bakhoum wuyu ñu bul nu tànqamlu te bul nu tëkku billaay tooñ du tax nga tëj ñu Sëñ Ibra Bakhoum te nga musal nu su balaa yeeg mbas mi te nga moytu loonu gaay yi dee ci at mi maa ngi dagaan sëriñ bi ngir nga may ma si sa daraja ngir yàlla may ma Sëñ Ibra Bakhoum ngir man nga noo defal ngërëm ta fal nu te man nga noo layal ba yàlla fal nu Sëñ Ibra Bakhoum su la neexoon tey jii nga defal nu xar baax ay baax lu nu bon bon sax am la doy na ak baax ñu ngi siyaar ñëpp di ñaanal sit yi yàlla na ko yàlla yaatal guddal fan yu yokk wér gi bis bi bisu faju aaja la kër gi bisu nanguk ñaan la di ñaanal képp ko fi teew rek yàlla faj aajo yëpp baax. daaru moom gàmmoo Daaru Bakhoum day loo xamante ni lu mat di wax la ndax ku ne xam na ni sëñ gaawaan maam Cheikh Anta Mbacké daaru gii maanaam jàmbaar lañ yoo xamante sëñ Gora Bakhoum tool yu mos a bay àll bi yëpp da ko daan yëkkati jox ko maam Cheikh Anta Mbacké loolee ba tey dakkul sëriñ Mor Faasa Bakhoum daaray njeer jénge gis lu fa mos a ñor daara bépp lu fa mos a ñor dañ koy jox maanaam kii nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Gora sëñ maam Cheikh Anta Mbacké di sëriñ Amidul Mbacké kon Daaru Bakhoum dafa jaxasoo Daaru Salaam waaye Daaru Salaam dafa jaxasoog Daaru Bakhoum sëñ Sidi Mbackeem sëñ Amidul Mbacke démb la ñëw Daaru Bakhoum ba tey mi ngi ci kër gii bu ma seetee sëñ maam Cheikh Anta Mbacke moom sëriñ Mudu Rokhaya Mbacke moom itam bu ma seetee jàmm mu ñëw yendoog Daaru Bakhoum saafoonteeg Daaru Bakhoum Daaru Bakhoum dañoo yàgg a jaxasoog Daaru Salaam yaakaar Daaru Salaam moom xam nañ Daaru Bakhoum lu mu doon ci Bamba ji waaye Bamba ji xam nañ Daaru Salaam rek lu mu doon ci Daaru Bakhoum gii nag mooy dëkk boo xam ne ku ko banan sax boo fi ñëwee doo soli dal ndax suuf si ba kere ngay dem ci armeel yi nga dem siyaara ji maam Sidina sëñ Demba Dieng jàmbaar ja nga xam ne tey jii mi ngi jiitu sëñ Gora Bakhoum feggoog sëñ Maat Bakhoum feggoog sëñ Ibrahima Bakhoum feggoog sëñ Moudou Fari Bakhoum nga xam ne Daaru Bakhoum moom mbirum baatin dafay nekk ku ko mën nag te ñëw na nga dem siyaara ji armeel ya di ñaanal mag ña nga xam ne si ni ñoo sosoon bis bi ba mu agsi fii ci ñii fi nekkal suñ boom gën leen fa yàgg la bala mag ñi yéenal kawe njort loola di nuyu Cheikh Abdou Ahad Bakhoum di ko siyaare mooy mi nga xam mooy suñu kilifa ci Daaru Bakhoum ñoo ngi ñaan jotaay bi yàgg lew ca lewet ci lépp ànd ngërëmul sëriñ bi ndax kàddu yi kat ay kàddoo moon suñu ko joxee ñun dongay xëy bi di ko yëkkati rek ak cant la ci ñun di ci ñaan ak ndolleeku saahir ak baatin ndax bis bii lu ñoroon sëriñ bi la muy sëñ Mourou Bakhoum bis bii lu ko ñoroon la ndax màggal Tuubaa lu mu xat boo ko dekkee say loxo ba ne ko ñaanal ma mun la ba yaa ngi waaj gàmmu gi kon gàmmu lu ñor Daaru Bakhoum la ci Daaru Bakhoum am nañ ci cër ndax Cheikh Mouhamadul Mamoun Daaru Salaam fii la daan gàmmoo kon bu ñëwaatee ba nekk ak sëñ Mor Faas di ko gàmm sëñ Mourou Bakhoum di ko gàmm ba ci ñëw gi sëñ Cheikh Bakhoum moo di ko gàmm kon xam na ni gàmm lu ñor Daaru Bakhoum la taalibe sant nañ leen bu baax a baax ñaanal nañ leen tawféex ndax xam nañ ni la alxaaji baaram sëñ Fall waxoon ña nga ca ba tey jii loo gis mu taxaw fi taalibe yoo ko fi def kon taalibe yi ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di ñaanal yàlla man zannani xayra qadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa axdimu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada faqarrahu dalalu walidlalu yanqaadu li minhu bil alalu madadu qablu lada libarwali mad awana am misli kullu wali madatuhu mad allada ma yumba ma uyubiya wa kaffa zamba madatu inda unasi galwa madan kafani yalida wal balwa minni ilayhi khidmatun qad lazamat rawdatahu ila alqiyami azimat radiya anni sibutul jailani alayhi ridwanu alladhi alani radiya anni sibutu abul hasan
عليه رضوان يخلد العذر رضي عني شبت تيجاني عليه رضوان مبيد الجاني رضي عني خلفاء الأربعين أطرد المقربين المدبن من لم يكن أني يردى فالكريم رضي أني رضا ليس يريم جزا الله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووعدنا الجزاء صلاة من كرمه يلغاني على الذي دون المراء الغاني fii mooy waañu soxna Nogaye Bakhoum daaw ñi ngi commencé woon ci ay 20 kilos 25 kilos ñi ngi ñaan nag bu déwénee suñ borom may ñu kàttanuk ñuy def ay mbanay comme ni ko ñëpp di defee rek ci barke Seydina Mohamed parce que gàmm gi dañoo bëgg lépp di yaatu rek incha allah ndax ñun Sëñ Ibra Bakhoum lañ xam digal lépp Sëñ Ibra Bakhoum la woon nee na woon lépp loo xamante ni nit mën na ko ci ren rek bu déwénee dina mën lu ko ëpp. yàlla guddal seeni fan dolli seen xéewal ngeen yokk ba yëg ko ginaar yi yàlla na dund ba mu doon ay nag ak ay gileem ci barke borom daaru Bakhoum ndax borom daaru ngeen ci ndey di borom daaru ci baay waaw sant nañ yàlla sant leen bu baax cant gi nag yàlla na jëm kanam te bañ a dellu ginnaaw njaboot gi yokk bañ a wàññi. rabbi bima yasrahul asxaana xaat fajaat bijaayi afdali man lillahi xalajaat hamdi li rabbil karim min la sharika lahu wa sadri al yawma nuran saati an malaat radiyallahu taala anhu cheikhuna ahmadul xadim moom mi nga xamante ne moo ñu xamal comme mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dinañ gis ci ay jàngaleem lu bëree bëri mu ñu xamal comme mooy yonent bi waaye rawatina ci weer wi nga xamante ne ci la feeñ muy rabiul awal ji weeru gàmmu gis nañ ci njàngaleem ñu gis ne sëriñ bi wax nañu ne àggoon na ci foo xamante ne ci suñu borom subhanahu wa taala jaamu yàlla gim dëkkoo woon di ko def xatoon na lool ba nga xamante ne amutoon temps di jëm sa leneen waaye gis nañ ne weeru gàmm bi saa bu musaan teew dañu gis xar kanam mu bég lool boole ko di togg ay bernde di ko joxe si loxol boppam boole ko di bégle di wone màggaayu bis bii ba daana wax ne liya rabian awali nee na rabian awal di weeru gàmm nee na loolu sama weeru gàmm la kon bu ñu gisee ñu wane loolu kon daanañu gëm ne bu sëriñ bi waxee ne rabian awal sama weer la kon danañ ko gëm xamal nañu ne rabian awal de weer la woo xamante ne amul benn bis boo xam ne ñaaw na si ndax nee na yonent bi alayhi salaatu salaam moom mi nga xamante ne moo wàcc ci weeru rabian awal moo laabal mbooleem weer yëpp mboolem weer bi yëpp nga xam ne lépp ngëneel la. su ko defee ñoo ngi ci dëkk boo xam ni ki nga xamante ni moo ko moom jamono ji ñu koy dàkkantele njabootam moom ko muy Serigne Gora Bakhoum mi ngi dëkkan Dakar dëkk ci gox bu ñuy wax Yoof ci quartier bu ñuy wax Ndëngaañ fa la juddoo fa la màgge bi muy ñëw fi fanweeri atam teg na am na sax ñuy wax ni bi mu fii ñëw bàyyi na fa soxna kon wut boroomam ak bëgg boroomam ak maanaam loolu moo wax léegi bokk ci ñi amoonub cër ba suñ borom subhanahu wa taala joxoñan leen ni leen am na jëmb ju ma wàcce kaw suuf mu bokkoon ci ñiy wër ñu koy wër ngir liggéeyal ko fenn fa ma làmb ko fa ba ñëw ci dëkk bi fekk fi góor yàlla gu ñuy wax sëñ Ibrahima Dieng mu jëflanteeg moom ca toll la mu war a jëflanteeg moom waaye continué wërub sëñ Tuubaa ba gis ko bokk ci état bi njëkk a jébbaloo Mbàkke Kajoor bokk ci ñeent fukki góor yàlla yi njëkk a jox boppam sëñ Tuubaa bokkaat ci téeméeri góor yàlla yi sëñ Tuubaa njëkk a am ànd ak ñoom Daaru Salaam te mayoon leen maam si Anta nekk fi bokk ci ñi njëkk a taxaw bis bi ñuy wax sëñ Modou Fadi wax na ko fii daaw jéeg wala daaw jéeg nee na 1900 la sëñ Gora Bakhoum njëkk a màggal Daaru Bakhoum gi la fi njëkk a gàmmo 1900 nee na moom la fi sëñ Gora Bakhoum njëkk a gàmmo kon bokk na ci ñi njëkk a taxawal bis bu mel nii ci kaw ci déndub
Sénégal bii ñi njëkk a taxawal gàmmu ndax 1900 ak léegi at yu bari la mu nekk fi comme ni ko sëñ mu defee ni mu ko waxee ndax li ëpp ci cosaanul yoonu murit dëkk boo ci dégg mu doonuk Daaru Salaam mooy ndayam sëñ Touba Daaru Salaam la jëkk am cib dëkk yi mag ci yoonu murit yëpp ay daaru lañ doon loolu mi ngi tàmbalee 1884 ba 89 bi sëñ bi sanc Touba bi sëriñ bi sancee Touba la ginnaaw bi ay Touba dooga am waaye dëkk yi ëpp seex sëriñ Touba yi yu mag ñi koo ci dem lu ci ëpp doole ñi njëkk ci sëriñ bi nag laa wax ñu ci ëpp seeni dëkk ay daaru la doon waaye ci jamono yooyee ñaari yitte rek la mag ñi amoon te ñaari yitte yooyee suñ borom defalal na ko ci tawfeex joo xamante ni ba léegi mandarga yaa ngi fi mag ñi booba ñaar lañ daan jëfandikoo mooy mbay jaral na leen sax wut ay surga di leen fay di bayub àll di ko jóor di yanu di yóbbu yot Sëñ Tuubaa ak lu leen nit andil mu doon xaalis duñ ko jariñoo ñu jël yóbbu si yot Sëñ Tuubaa soo demee ci Daqaar gi léegi gileem gi mu doon sëfee njëgg mi doon dem Daaru Salaam gileem gi dara ba ma ngi ca kanamu Daqaar bi soo demee gaal gi nga xamante ni caabi ji Daaru Salaam la nekkoon nga xam ne suñ góor dañ daan tàbbal luñ ko jox da ko daan tàbbal bu gaal gi feesee ñu teg yóbbu soo demee gaal gi mi ngi ci Daqaar gi kon ñaari mandarga yooyu jamono boobu foofu la jamono toll ndax li ëpp ci yoonu murit ginnaaw sëriñ bi la taxaw lu mel ni jumaa jeeg leneen ak leneen waaye jamono booba mag ñi pas-pas biñ amoon rek mooy di bay di dajale addiya di yóot sëriñ bi. dañuy wax ni nit aji mat dëgg-dëgg sharia am lu mu foor du nëbb xaqiqaam waaye xaqiqaam lu mu foor du nëbb sharia am moom nag doxinam woowu moo taxoon ba ni màggate ba nga xam ni ko gis da ko yërëm saa buñ noddee mu dem ci jàkka ji saa buñ noddee mu dem ci jàkka ji boo ci at mi mu fi jóge nekkan koo xam nag ni mu fokke woon sharia noonu la doye woon waar ci xaqiqa nekkan ku kenn lan boroomam am na ñu ko jege ñoo xam ne wax nañ ni la ilaha illallah muhammadu rasulillahi fonkoon na ko lool te baat boobu dafay baat boo xam ne mooy ngën ji tudd aji way yéeg ñëpp ci la ñuy jaar wala ci loo mën a jaare rek day mujj laxasuwaat ci baat boobu niñ ko waxe woon léegi noonu la demoon ba àgg ci li suñ boroom di wax naan ci hadiisul xudsi yu sama jaam du deñ di ma wéetal ci ak jaamu ci def li ma ko digal bàyyi li ma ko tere ba mujj may tànk yi muy doxe di loxo yi muy jàppe di bët yi muy xoole di làmmiñ yi muy waxe foofu nag ak jaam bu fa àggee bu waxee suñ boroom a wax suñ boroom a wax mooy lépp lu muy wax lu juyoog la suñ boroom di wax moo tax toujours moom boo musaana toog ak moom danaa la jëf jub jaamu yàlla daal di jay teg siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin kon dafa lay jàngal ci biir wax ji ni la siraatal mustaqim ji ni wax ak li muy jafe-jafe ñett yi ko tënk muy jëf ak jub ak jaamu yàlla suñu borom itam ku nekk nopp yi muy déggee loolu mooy ki nga xam ne maanaam jum mën a doon te nga am ak mbëggeel gu wér ci moom safoo ko wala nga am ak moom relation bu dëgër foo mën a nekk ak lu mu sori sori bëtam day tege ci yow lu jëm si ci yow ak lu mu rëy rëy fi mu toog la koy fanqe ndax kartanuk suñu borom gi ci la koy tëbb kem li yàlla ci moom mu ciy def di ci dindi loolu moo tax wax nañ ni ay taalibe daara ji mu amoon côté Saloum am na taalibe bu fa mos a jóge dawal aw fas ba ñëw ba agsi ci penc bi mu ñëwee fekk mu toog mu di ko laaj mu ni ko Sëñ Ibra ni ko looy wut si mu ni ko tool yi moo bari ay jaan lool te mu bëgg nga ñaanal xale yi donga yi ba jaan yi du leen lor mu door ko mbéj ni ko jaan yu nekk ci ay tool ngay wax boo demee pajaas ba ngeen di yëkkati boo demee jaan yaa nga loolu mooy jëmm bu nekkalee suñ borom ba nekkal suñ borom dëgg-dëgg suñ borom day mujj di bët yi muy gise suñ borom nag ku muy bët yi muy gise
fu mu xool bëtam àgg fa fu mu yóbbu tànkam jéegoom àgg fa lu mu wax yàllaa ko wax lu mu def yàllaa ko def ndax dootul mooy mukk ndigalul yàlla Sëñ Ibra nag am na ay màndarga yoo xam ni feeñoon na ci moom ci wàllu yu demee noonu yoo xam ni ñu baree bari mën nañ ko seede rawatina bariwul fooy toog ci jotaay di ci waxtaan te ay nit du ci seede yu demee noonu kon jëmm la woon joo xam ne yàlla na ko yàlla fay ak magam ju baax ja sëñ Mor Faasa Baaxum ak rakkam ji sëñ Modou Fari Baaxum naka noonu itam Serigne Cheikh Baaxum sëñ Góora Baaxum dañoo wax ne daf daan wax naan dañ ni bokk sëñ Góora waxoon na ni képp kum jur rek wàllu la waaye ñooñu seeni jëf wax gan ko waxoon te fekkiwun ko ñun jëfi ñim jur moo ñuy tegtalal waxam joojee ni dëgg la dalu man arsalu ilaahu nabiyuna ahmadu nurul anbiya wa nuru rasulullahi inda rabbiya kitab ahmadu ibnu abdullahi asinati wasanani anillahi sirtu bisirrihi makatiban tasur أحمدنا ميسر لي ما يسور سعادة في قرآن بالنبي ما جاد في الشهر بالمخفي خداني الإله بالكتاب وبالنبي بلا كتاب diko cant gi diko jaara ci loxol sëñ Xaadim Sall mi mu àndal cant gi de mi ngi koy jaarale si loxoy sëñ Xaadim Sall mi ak jëwriñ bi yor niitukaay gi dina niit leen wax lii ñu def nii lu am solo la. li ngeen ni liggéey de bokk na si li gën a am solo ci liggéey yi. di ko tàmbalee ci sëñ Abdou Khafour mi nga xam ne tey moo fi sëñ Góora Baaxum. nee na ñu ngi koy commencé sëñ Abdou Khafour mi nga xam ne nii mooy leer sëñ Góora Baaxum fii ci penc mi. di sant sëñ Daaru mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Ibra Baaxum. di sant sëñ Daaru di sëñ Góora te duppe ko ki sant dëkk bi di xalifa ak sëñ Ibra Baaxum. teg ci sëñ Cheikh Baaxum mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Faasa. nee na mi ngi ciy teg sëñ Cheikh Baaxum mi nga xam ne nii di ñaanal sëñ Modou rakkam magam ja mooy xalifa ak sëñ Mor Faasa. di ci teg sëñ Sidi Baaxum mi nga xam mooy xalifa sëñ Cheikh Baaxum. nee na di teg sëñ Sidi Baaxum mi nga xam ne nii mooy xalifa sëñ Cheikh Baaxum fële sa daaray Saam. di teg sëñ Abdoulahi Baaxum mi nga xam mooy xalifa sëñ Mbay Baaxum. nee na di teg sëñ Abdoulahi Baaxum mi nga xam ne nii mooy xalifa sëñ Mbay Baaxum. di ci teg sëñ Abdoulaat Baaxum mi nga xam nag mooy xalifa sëñ Modou. nee na mi ngi fiy teg sëñ Abdoulaat Baaxum bi nga xam ne nii mooy xalifa sëñ Modou Baaxum. waaw di ci teg sëñ Mbay Baaxum mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Maas. nee na mi ngi si teg sëñ Mam Mbay Baaxum mi nga xam ne nii mooy xalifa sëñ Maas Baaxum. ñooñu nga xam ne nag ñoo ŋànk dëkk bii. nee nañ tur yooyu ñu tudd nag te commencé ko te nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bii. ñu mat a sant la ndax ñoom fu dëkk bi yegg ci lu rafet ak ci lu baax ñoom ñooñu la. nee na ñooñu ñu tudd de ñu mat a gërëm laa te sant ndax liggéey bi fi ñu toll rek ñoom la. waaw kon nag cant ak ngërëm rek. nee na cant nag ak ngërëm. waaw wa maa tawfiq illaa billaah jërëjëf. wa maa tawfiq illaa billaah liñ ci mën a dégg mooy sëriñ bi loolu la jotal ci ay kàddu ci guddi yonent bi salallaahu alayhi wa salaam sëriñ Yuusufa mu sëriñ Ibra de loolu la digal ay ndongaam di leen digg xiirtal ci liggéey ñiy jàng bés bu nekk mi ngi leen xiirtal pour ñu toppatoo seenum njàng ñiy liggéey bés bu nekk mi ngi jël téléphone am di leen woo ngir ñu gën a fonk seen liggéey ñi nekk seen i waajur di leen laaj addiye mi ngi leen di gën a jàppaloo seen i waajur ñi nga xam ne nii ay ndaw lañ mi ngi leen di gën a xiir si ihdina siraatal mustaqim Yuusu Baaxum de coo foofu la ne. ba mu ñetti yoon mun ko ilma mun ko baax mun ba ca bu ko toogoon bu gisul kenn ku sant Baaxum ku bokk ci man bu ngeen xar gi su ngeen ci ñoom faj seen aaju dëggu ga mooy suñu fekk naa ko su ma ne su ngeen ñëwee fekk lu ma fi tibb leen te dem lépp ngi fi leen ci mën wax nag du bari waaye daal noo ngi sant tey ñaan nga yàgg fi ci barke Cheikh Góora Baaxum àggal say naam ak naam bi ñu la jiitu woon ñëpp sut leen seenu fan aw fan ci barke xëy de suñu tubaab yàlla na yàlla defal la ko ñu ngi la koy fasal saa bu ñu xëyee nag yàlla na ko yàlla nangu kon wasalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. léegi wax ji da moom sëñ Talla moom wax na ko xanaa ñaan rek moo ci des maa ngi ñaan ci barke borom guddi gii ak borom pàkk bii di sëriñ Góora Baaxum dëkk bii ku fi taxaw yàlla na suñu borom faj say aajo ñoo ngi koy ñaan yàlla mën na ko yàlla def waaw sant naa ñëpp
ko aju ci Daaru Baaxum ak ko ci aju wata wala rek ñëpp maa ngi leen di sant leen ñaanal yàlla suñu boroom boole yokk suñu fan guddal suñu fan ma ñu wér gi yaram ak wërsëg wu ñu mën a jaamoo suñu boroom waaw La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.